وَكَفَى بِرَبِّكَ هَادِيًا وَنَصِيرًا. بقي سونو خطبتي نين كوي ديف تي علماء رباني يون علماء رباني بو نكو وخه موي بوروم خام خام يو خامني دانيو ام انغاسمان سين ديغانتيك سين بوروم لو نيي ديف يالاي تخ بوله كو جامو يالا كو مت سك nga kontane ci seen jëf ak nga jakk ci kontane yalla lañu dabbu ngërema ñoo ñoy xolama rabbani yo xolama rabbani yo nak ñoo ñu nak so leen topé ha pro tariq al islam yépp même yonentu yalla yu fi jaar yépp jakkar ñu ñoo xolama rabbani bo leen topé ha pro tariq da nga fekk ne ñoy tianer gi nga xamne moy leralal jami yoon bi ñu wara jaar dem ci seen borom olama rabbani so len topé ñoy njit yi nga xamni ñoy fekk nit ñi dëngoon ñu jubanti len ñu jub ñu and ak ñom ci yoon olama rabbani yoy so len topé da nga fekk na yalla daf len mayl lisan fasih lamin wuset xol bo ragal yalla ñu nango jaamu seen borom bi qabd nasr ak lu ci nit bi mënd wax seen yoon neeku ci olama rabbi yoy so dikke fekk len da nga len fekk ñu doon nit ñoo xamni ñu am ak dal lañ bu nit ñepp jaxoso dañu and ak dal ñoo parce que yalla mo yittel ñom da nga fekk leen ñoy ñi nga xamne buñ démé ba gis ne réew mi ben kacior mi ngi fi pa court moy ko xamne dafa dañu top ñom ñoy taxaw war ko delo ci ko bam xamne yalla rek mo yalla mom du dara ndax nit kat da nay bewa ba japp ne yalla la nit da nay bewa ba japp ne li ñuy diglé muy diine l'islam bu dëgg su boba nak rolu ulama urabani yone moy ñu taxaw man ko ne ko nit kesse ga da ngay dundu di lek di xif di febar di mar di nelaw di yewu kon mëno def yalla muy mar parce que yalla lenn ci yoy duko def ñoo ñu nak borom xam xam yoy ñoy ñi nga xamne dañuy taxaw ci kaw min bargu juma di leralal doom adamay li leunt ci seen digante ak seen borom ñoy ñi nga xamne dañuy taxaw ci kaw min bargu juma di orienter doom adamay wax le len ñepp ñoyam amam allah ñepp adina bi ñu nek re kum neex nga fogu ne ma gëm diw kum neex nga fogu ne nangal waye fañ jëm mom ñun ñepp fa yam inna akramakum handallahi atqakum li yonenti bax ki gëna tedd ci yeen moy ki leen gëna ragal yalla ak ku la mën ti ki jur même doxal ash-shariful fatimiyya doonam sharif bo xamne fatimatu sahra mo la jur yonenti yalla muhammad sama bo ragal yalla neeku ci yow gëno ken ken nga gën wa ali saynou abidine dafa jogé ko fam nekkon ci iraq dem makka di aj wala bi siyaré tuddé ko dula neex dem demé wër kaaba gi ba paré taxaw ta fele di julli ñaar rakkan ben way xamé ko ni ki da ali saynou abidine satu yonnati bi sallallahu alayhi wasallam mu dékk xaar ko bam paré mu dékk ko ay loxo nako ñaanal ma yalla yowmal qiyamah ma bok ci ñinga xamne dañu dug aljanna ali na den ba sam yag ne ko bes boba yawma la yanfa amalun wala banun ila man atallaha bi qalbin salim man lu ma la fa dara ken man lu la fa dara xol bu sel rek moy la la yalla defan nga def benen bi mu ne man ak wax nga ne ma ñaanal la yalla pour nga bok ci shafa'atu sama mam yunt yalla muhammad shafa'a sama mam dana ram mais kan lay ram ko yalla geur mu ram xawma bi ci dess kon de man nga gor golu jamm sa borom kon bokki buñ bëgguta naxante buñ bëgguta jayante ñun ñepp ñoyam ci kanam yalla dañ ko jima jamm rek waral ko wajal ko rek ta xamni ma yakun min umrin fal masir ila al maut dund bi lum yag lum neex lo bari ay pexé bës na ñew rek ñu ne esken ga su mëno ci dara ma yakun min amrin nak la na dund bi yag lo bari ay pexé lo bari ay connaissance yaw man minal ayam dana ñew ñu tegg leen santale la kax lu ngeen xam ci ki kenn ku ne war nga ko sooraale imam bi dana taxaw wax yalla nako inna wahabduk ci sa jamm bis bobu nañ ko sooraale de allahumma inna wahabduk wa ibnu abdik ki kat sa jamm la bi sa doomu jamm bala ñu la teural nak imam bi wax ni inna wahabduk wa ibnu abdik da ngay wajal sa bop legi daw ci ba ngay ami tank bokki al holama rabbani yona ñoy bidi li nga xamne ñoy leralal doom adamay ci asaman
ñoy ñi nga xamne ñom ci la nit ñi roy juk ñoy ñi nga xamne buñ faddo adina bi ñu nek démissioné ci ses responsabilités ñepp torox parce que lutax nit ñi dootuñ xam lu dagal dootuñ xam lu aram man sa morom duma ko la nek ray ko bokki jot na ñepp wax na bo ngeen ko lay sénégal gi ñu dund tay ma ak yom ñu bok ci am cipp nak ñoo cipp ñoo ci bokam responsabilité chaque jour bo yéwo da nga dégg ñu na ray nañ chaque jour ray mom yalla rek moko jago kon kat kuy wax war nga wax kuy warate war nga warate ko am ko war war nga exploiter sa pouvoir fa xamne doom adam yi defu leuf pour nit ñi di la ngay kon borom xam xam yi dañ leen ci dik ben mbir rek nak liko andi moy yalla daf nañu def leen ñu ne ko duñ def mu ne baye leen ñu ne ko duñ baye yalla mo jox ci alquran ne ko ray nañ ko ray ñu ne duñ ko ray lutax lolu adina dépenser lako ñun dañu avancer lolu lañ wax di pandemon adina yeb dañ ko resiter ñu ne pandemon nitu ko tardé mo koy def parce que ta yalla mo ñu gëna xam ala yahlamu man qalaqahu wa latiful qabir yalla mo ñu bindu def ci catalogue ci ñun ni nga mel ni la bëgg nga ne fa yel bandim li la lay waxon top ben way bo xamne ci occident la nek dafa nelaw ba yew tek kasu sangaran bind ay textam tek na la adina bi fi la tollu ni la wara doxé nga ne fa yel bandi wax yalla ne ñun dañu avancer mo ñu yobeli kon ku xamut fo jëm da ngay bepp delu fa nga baye ko nañ delu ci li yalla digal ko ray ñu ray la waxi borom xam xam yi suñu démissioné ci ses responsabilités ñu rabbane yori nit ñi dootu ñu am yoon wuñ jaar de le même dana dajale adina bi man sa morom duma addu kalpe taxaw waxi ma nga denk sama bop di len denk de hajatuna al yawma ila hulama urabani bis ni kitay kap société bi soxla na ay borom xam xam yu engagé wu ta yalla rek tax ñi wax ta yalla tax def ta yalla tax ku gëreem baxna ku mer ba borom xam xam yu nak hajatuna ilayhim ka hajatuna ilal mahi wal hawa wal qasa gis nga mi nga xamne doom am mënta ñak lek mënta ñak naan mënta ñak noy xamne fo nga def ko borom xam xam yi non lañu mel ñoo faw ñu top ne lutax fahum fi wasfi llahi tabaaraka wa ta'ala subhanahu wa yaqul innama yakhsha llahu min ibadihi hada yalla mo ñu présenter borom xam xam yi de ne ñom kat innama yakhsha llahu min ibadihi hada yalla jaamami limi beri ñiko ci ragal moy ñiko xam rek ku xamu dara do ko ragal da ngay tok legi xale bo xamne xamagu dara jaan dik ni ñu daw mu daw dem ci jaan ju parce que xamu danger bi nek ci jaan bayam ci xamne bu ko jaan maté mën na ci doxé dé day daw kon li yalla wax deug la ñiko ragal yalla moy ñi xam yalla kon lañu kënte wo xam yalla ok borom xam xam yoyu yalla mo waxat ci alquran walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun na len yeen borom xam xam yi kat na ngeen fexe ngeen dekk borom xam xam yo xamne rabbani ngay na ngay engager ci digeunte ak sa borom am connecte ko direct ci digeunte ak sa borom sa yoon nekku ci masamba sa yoon ci nekku ci imam ci sa gërem sa yoon nekku ci imam touré mel yalla la sante waxal rek dabul ngeureumal yalla rida un nasi qayatun la tudra ngeureumal nit ñi ku ko dabu do ko jox tax association de ku bëgg gëreem lo ñepp nafiq ngay do ku bëgg ñepp gëreem la nafiq ngay do mom kay faaw nga wax xasanam gongo ki na du gongo mais so waxe na su da bëgg su waxe ñepp ne gongo do am ñepp ni gongo nafiq ngay do kon waxal lila yalla sant defal lila yalla sant tek ko ci siratal mustaqim ku gëreem bax na ku gëreem bu affaire am ok borom xam xam yoyu la len yalla wax na len ñom kat ñoy manarul huda lampe bi nga xamne moy lampam jub bi moy borom xam xam yi borom xam xam yi ñoy lampe bi nga moy xamne moy leral lendum borom xam xam yoyu kat ñom la yonenti bi waxon dembu al hulama warasatul anbiya borom xam xam yi ñoo doon yonenti bokki ma nga denk sama bokk di len denk re yajibu ala al alim rabbani min sifatihi don nak kum kom xam xam rek man lañ la tuyé borom xam xam rabbani dedet alim rabbani dafa am ay critère yu wara lambo am melakan yu wara mel am taxaway bu wara taxawé soko gisut ci mom ak kuko mën di jur ak diplôme bu mën di am kaddu bu mën la wax ne ko fa yel bandik nako yow wuruma la am nga sañ sañ
kune am sana 5 5 set kuno bay alim rabbani borom kan kan ni d'accord ni awol dafa wara nek insan mukhlis ikhlas ikhlas parce que l'islam al ikhlas wuroul amal jeuf joy man di def bu ci sel amul bax bu da yalla mom lu selu du dem ci mom kon borom xam xam buñ tudé alim rabbani dafa wara nek mukhlis ñaarel ba mu nek alim don borom xam xam waxuma jangant jang ak jangantu bak ñettel bu mu don ko xamne day jëfé li mu jang mais jang ba jang kef gu toy bu la waxé nga li ci téré yi la lay wax mais limay def sa yoné ko ci lo jaxal na mu wara nek ko xamne insan taqila nek dafa wara ragal yalla mu wara don ko xamne insan wara day deddu adina ñaawte fi adina yeb moy tok don borom xam xam bo xamne alim da fay lebet lebet don borom xam bo xamne munsifun da fay set set ci jëf set ci wax gis nga ak lu man tikuna nit ki loko bañ ak loko contre contre boko xolé da nga xam ci nit ku set la wala ku set parce que set bu nekké ci nit day reflecté wu ci mom fum dem ñu nangul ko bu nekkut ci ñaw nak foko man di woté woté ko santay dimanche amal ñu lako campagne gudé ak bëcë kën la ko nangul parce que xol lu sel lay wël bo ci deful xol set du ko jël alimu rabbani dafa wara nek prophétique war nit ko xamne hikma lay am sases bu waxe daf koy tek ci wax way ba don nit ko xamne shaja'an fi qawli al-haq dafa wara ñene bu wax deug nako wax bu ci am lu muy wëru wërno du ci set ki tax dina gërm du ci set ndax ki dina mer sa yoon neeku ci dabul gëremal yalla rek kesse alimu rabbani bu ko nek dañu sak ci mom muy oddo ay cadeau diko rafetal mu don ko xamne nak da fay dem sakku ji xam xam pour ñu gëyel l'islam sakku ji xam xam pour gindi jaamu yalla mais warta sakku ji xam xam pour wérante warta sakku ji xam xam pour na suma amé xam xam ñu solal ma mantop nangam warta sakku ji xam xam na suma amé xam xam état def ma nangam warta sakku xam xam na suma taxawé ni duñ ma sukkal war nga rama der da nga wara sakku xam xam pour sa bop jaamu sa borom ligéyal diiné ji ku gëreum baxna ku gëreumut baxna bu ci dara ku def lol yalla fay la yalla du fay wax bay jëf sénégal yi nak ñu bari dañ koy wax wax ñene yalla baxna waaw mën na fay ci xol dañu naxaté dé yalla du fay ay wax bay jëf parce que dañ lay nak ku ci diiné né sa wax dafa wara bëpp sa jëf so fi taqé jang alquran dakk fi tari ay hadith tabu na allah akbar nga lem buñ na sarax nga lem buñ na dimbalante nga lem buñ na koor nga lem jokk ak bokk nga lem lepp luñu def ci diina l'islam nga bank sa bop té l'islam pour ñu xamné yaang koy def ko nga nangul yaa di sen yalla ni bokk yi ma nga denk sama bop di len denk ne borom xam xam yoy ko ci fekk mo xamné dafa rango critère yi na bëgg fuma delu ñu neema yow la fuma tollu ñu dima yëkëti fuma tollu ñu dima maajal fuma tollu ñu dima toojal dama wara dem ci état mu dem jox nangam dama wara taxaw wax bañ nangul ma bayil te koku xamal ni alim rabbani koku borom xam xam bu daw ci bopam bari na xop nak tay ci jamono borom xam xam bo xamne borom xam full couleur la dana wax di wax di wax di wax di naxante bañ tek ko ci ko te limi wax lam l'islam ne ko ci aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sahibil mu'min الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد القاتم رحمه ها الله ربانيون برام خام خاي ما لاي تود ني هولما رباني في كريتير يما لاي جوخ دا فام برام خام خام بو ماك بو ني تودي عبد الرحمن الكواكبي عبد الرحمن الكواكبي امنا تيري فقي بري يم تاليف عبد الرحمن الكواكبي دا فاني بو ني نيت سي برام خام خامي ربانيون لا بوك da nga fekk ko wajoju mu gën la bëgg adina gën la dëddu jaamu yalla yoram nekk ci jaamu yalla yoram nekk ci def lu bax yoram nekk ci tuddé ko nula neex adina rek lay dab limi dab mom duko dab ci adina mu ko dab doko jox parce que Allah am bo xey romblo mom bo nekké milliardaire bo xeyé tal sawti genn sa buntu ko romblo mom kër gi nga den mom moko mëno ci jox comme li nga dakk doko dab nak bum dox sa digënté ak sa borom ni bari nak dañuy dakk adina di dakk adina di dakk adina ba daan da fatte won ni seen digante ak seen borom Abdourahmane Kawaki bu mu ne
ñi gëna bari ño xamna yalla dafa leen nattu ci adina moy borom xam xam yi bu fekke dañu nek gouvernement bo xamna ñako jité ay dictateur le duñ la jox ben ciir xana ñu soxla la rek buñ la soxla duñ la jox ben ciir bolale wuñ la ci parce que ñu bari ci jang kat yi dañu jappone l'islam bokkur ci mbir mi mo waté l'islam sax ñu la waji terroriste la waji intégriste la te buñ démé ba jaxla kat dem tax taxaw ci kanam nit ak l'islam xam nga lolu dafa am fuñ ko jëlé fu sori zamza grosso rosso dafa xon ci téréñ biñu tuddé haqqul ittimaa politiciens yeb téré bobu la yoy rosso mo leen waxon na leen bu sa intérêt nekké ci imam sissé ni dikal djébalu nako salam aleikum djébalu na ci yow ba sa intérêt fa nga dem bu ci yow nek bu jaré jol doyal bu jaré taraxul taraxul bo paré faté lolu le politiciens yeb dafa diko bon abret bi mi dem égypte xamna égypte rewum l'islam la bam demé bëgg leen convaincre gëmut ci l'islam dara yoonam neeku ci l'islam téré kamil yu balé bam demé wax leen kamil bi dama ko wax xamna moy deug pour ma leen ixal loolu politiciens yi bari di jëfëndiko ila man ra'ima allah lu gni nga xamna yalla sétti na leen motax abdourahman kawaki bi ne suñu nekké borom xam xam dañ koy wacc ci souf diko koroxal diko marginaliser bo doon ko ci dara waye ki nga wacce nak mom la yalla yegal ci ko parce que grade bu mu tak yalla ko ko takal moné suñu nekké borom xam xam buñu mel bo borom xam xam yi ñoy upp fitna ci rew momi ndax buñu joxe duñ leen jox buñu tuddu duñ leen tuddu buñu ciéré la duñ leen ciir ta dañ do waxe do waxe de misal bi ci gëna jëga rek bo jëlé ci covid 19 bi passé 1000 milliards lañ récolté ci rew ni nga xamne covid bi laal na len dañ leen ci wara dimbali jox na ñepp sauf daara yi ñeleen yi bokku len te pourtant am ñang gouvernement moko garant moko wara garantie kep gu juddo ci rew ku juddo ci rew rek gouvernement mo la wara jangal nga jël kurel bi tek len raqiyatun ila al-ula ila ula kurel bi nga tek len asfala safili ñi nga jël len tek len ci ko ñi nga tek len ci sufa sufa da pourtant li nga len gagne xagn ñoko mo way d'accord ku saraxut guma baye ko yalwar bu fekkone sax dañ len xagn 1000 milliards yeneen bokku len ci baye len way dañ len top na len covid 19 bi dafa fitnal nit ñi di tecc sen daara yi ñi japp len di len refulé bakkañ ila mata koy bo xamne sax ni ay bañ démé ba ci feba kenn mënu wax lu ko jéxal dañu xéré na jéxal dana ku déclarer ñu bir am la kay bo demé ba koy jéxal kay nga wax né kat ñu départ li mo waxon jéxna résultat yi lañ mo tax koy bi jéxna mais kenn mënu ko dañu xéré na jéxal ci adina nga japp ci di ci tej ay daara di ci refulé ay sëriñ daara di ci joxé am bir mo xamné ñom ci lañ bokkon nga xañ leen ko loolu moy bi nga xamné mo téggul ci yoon Abdourahman al-Kawaki bi mo né ñom ñoo ñu borom xam xam yoy ñoy ñi nga xamne ñom lañu warona tek lampu njub bi ñu leral adina bi ndax ñom la yalla sant waaw ndax yalla kat bañu sax ne mom sa'ida anna wa la ilaha illallah bañu sédé ne mom yek mo yalla ñum ta tek yu udul hel kisse tudut borom alali tudut borom daraji tudut borom buri tudut president yi udul elma rek la ci tek kisse comme ñom la ci tek nak waron nañ leen ci mëna tek bokki ma yu denk sama bokku di len denk rek ñom borom xam xam rabbani yone yi dañu jël sen adina jëndé ko alakhir jël sen adina engagé sen digënté ak sen borom ñoña nak ku ca mel nona alali adina du la tital parce que li nga am lepp da nga dund li nga wara dund li nga wara dund dang ko dund li nga wara lek dang ko lek jarut mukk ñu dila ñaar lu nak mo jafé tay borom xam xam yi bari tay jaay nañ sen ngor jaay nañ sen diine jaay nañ sen xam xam lu ñu def ngir daw pour pognatam adina mu jaral na ngay ta'wil ay aya jël aya alquran bo xamne yalla nga ko wacce won ci yeferi makkay nga dikk diko wacce ci julit senegal yi tay misal mi gëna jégé bo gisé ben way bu téyé kurs na la sufyan kala nga taxaw ne sufyan kay li ñu def atafa arab safara lañu jëf jega ay alquran yo xamne yalla nga ko wacce won ci yeferi makkay bëgg ci duggal julit senegal yi safara lutax pour li xaliss dong Marina Trump.
misal ni gëna jégué ñongi dëggmal légui ci mawlidu nabi sallallahu alayhi wasallam ci gën ñëpp yalla def ko rahmatan lil alamin mu yermane di doom adama yépp liko dalé tay ji jëm ci kanam bo dugg ci réseaux sociaux top khutba kar yi bari da nga taxaw ñu bëgg ray ni ñene gamu bidala dafa haram dafa haram waaw ya xeyta bu féké lu haram rek la ta dañ ko tek ci bidala li may def ni tay li taxaw ci ko minbaru juma jang ko discours bi firi ko ci lu xolal yonenti musuko def mukk ci adil yonenti musuko def ben sahaba musuko def ben tabeene musuko def bu fekke dañ ne bida moy lan moy def lu yonenti bi defuton tan ne taxaw na la bida moy def lu yonenti bi defuton kan gamu bida la dañu def li ma japon nak man suma taxawé di xex mbir damay xex lepp ñi taxaw lol na la gamu bida la bu ko def jakay bo ca dam ñu ko peinture bindu ca def ko ay tasir te lol amu ci bida la taw xal ni rek bayyi war ñu ko peinture war ñu ci def dara mais jakay yeb defal nañ ko bu nas nas ya do xamne lampe yu leer nga fay nek bo santé ci sa wala touré sa bo tuddé ci jakay bo bo duggé ci jakay bo julli do téwru ndax lampe yi ngay xol te wala la fi wara aji lol bida la ñi taxaw bëgg la dëmm ci luñu mel ñoo yëpp nak laysa min al islam fi shay lenn l'islam taxul leen wax li leen tax di wax moy engagé na nit nit engagé na ma waxal ma nangam defal ma nangam nako defal ku ëmb sa sankal ëmb sa kers bokki ma nga denk sama bop di leen denk ragal ya ma nga denk sama bop di leen denk ne wala ma urabani yone moy ñi engagé seen digante ak seen borom di liggéey ta yalla tax ku gëram bax na ku mer bax na parce que la nek fa yalla lañ soxla mais soxla ñu nek ci loxoy ni borom xam xam bi nga xam na ne li nek ci loxoy ni nga soxla da nga wax lu waxu da nga def lu defu da nga feñal doon sa jikko kokku ñu taxu ñe Allahumma irsiqna taqwaka wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasi